maam Njaay bul jooy dégg nga. man gaynde laa duma jooy. kon doo jooy baax na xanaa daa am loo def waa réew mi. man defuma ci réew mi dara. mais dafa mel ni Sénégal danga fee xat de. dama xat Sénégal. pourtant yow de amoo benn problème. man nit ku baax laa. xanaa nit ñi daa am luñ bëgg a xam ci yow. nit ñi lu ñu bëgg a xam ci man yow xanaa waxoo fi gaynde nga doo jooy sooy jooy may jooy. jooy ma sax sama xol moo jeex. sa xol bi rek moo jeex mbaa doo jooyaat. man dootuma jooyati. kon baax na mais yow lan moo tax ngay sonn. su may dem di sonn ñëppoon moo tax. ay waay xanaa waxoo dootoo jooy. musuma jooy ci internet. waa kon xaaral mu may la 3 fan nga jooy. waaw xanaa nag li nga jooy doy na nag léegi yow bi nga nekkee xale lan nga doon wax sa yaay. te su ma màggee damay dajale sama doomu yaay yëpp bu yàlla def ma màgg dajale sama doomu yaay yëpp ñu dajaloo. xanaa yàgg sa doomu yaay yarandoo woo leen. yaroo ma ak ñoom. kon yow kan moo la yar. sama bàjjen moo ma yar waaye ay doomam li ma am ak ñu ma kaa yéene. sa noon yi nag heure bii dañ laa yéene sa jooy yi. dañ ma kaa yéene. waaw bi nga woowee sa yaay lan nga ko wax. ma ne ko yaay li metti na de. metti na lool waaye faaw nga muñ de. man damay muñ ba xañ. muñal rek ba tabaski bi jàll yow kenn mosulaa gis ngay jooy. ma mosuma jooy ci internet mosul am. waa xaaral ma woo ñag yi ñu jooy le ñu ba xam. non. yow ñun dañ laa fay pour nga jooy doo yokk jooy.